association président des pël yi nga xam ne nag ñoom ñooy sàmm te am sàmm xam sàmm nee nañu am na xiif boo xam ne ma ngay ñëw ci biir réew mi nañ dem xool fiix bi ndax dëgg la war a dëgg ay baaba sàmm sàmm waaye ñoon dañu ko tey am lu ñu metti moo tax ñu taxaw tey pour leeral lii nga xam ne mooy ñëw salaamaaleykum Sénégal ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di leen xamal ni lii nga xam mooy raam ci nag bi bu duggee ci dëkk bi ñëpp dinañu commencé gis lu ñu musul gis kii gàmm moom ci boppam moo njëkk taxaw wax ma ne lii ma seen muy ñëw kiif la ndax yàlla boobu léegi dafa tee boppam tee taw bi ne taw bii de ren dama koy yeekal sàmm ak jur yi nga xam ne ñooy jur yu ndaw yi lii ko dalee ci béy lii ko dalee ci nag lii ko dalee ci kar benn gisul ñag booy lekk àll bi jeeg na wow na koŋ soo ko bandiraaɓe sehlaaɓe lii ma xam ne moom laa bëgg kii njëkk wax leen ngeen xam ne du ay caakaan gouvernement Macky Sall ñu ngi koy interpeller ci sécheresse bi le sécheresse au Sénégal ça commence oui addoɓe Tamba Matam o Fouta fulɓe fep o wiyete sécheresse kalisi o honi kalisi Allah Samba lii muy wax nii ala ko jooy na ko jooy woni koɓe jooy wonkoɓe jooy wonkoɓe jooy dama leen kamal ne man de maa takaw maa gis sama bat bii mooma ko may nag bu jigéen bu am doom léegi ñu fay ko doom bi junni te boobu ñu ngi ko doon jaayee ñaar fukki junni da ngeen di caakaanee lii boo leen naree lekk sawarma ak sandis ak steak yi ngeen di jag di ko lekk yéen waa Dakar def leen attention yàpp du am de tabaski bii de ragal naa ne ginaar mooy ëpp li muy am de te kiif baa ngi ñëw de wax nañ leen du ay caakaan de yéen a ngi mu ngi yomb ci yéen waaye ci kanam dina jafe ci yéen de yéen a ngi tëdd seen kër yi rek ñu leen di jox ay sawarma ay steak yàpp bu ñu saaf ngeen tëdd rek naan kam naa alhamdulilah taw bi amul solo taw bii mu manqué nii de dinañu ren di nga gis koo xam ne dina reeree muus war nga gis ku reeree jinax war a kaña lii maa leen ko wax ndawal ren bu dee béy ak kar dara du am xanaa ndawalu kaña ndawalu muus kee ko ndawal kaña kii benn ko jëli kene ndawal kaña kaña fula torot kaña moom mii nee na dëkk bi mu jógee ca Bamako ci benn àll lii mel noonu mosoon nañu am waaye lépp lu doon dund foofu rek dañ ko doon lekk wax ko si sa làkk bii ñu kam ko an ko de bambara yi ñëw mi an sɔrɔ an tɛ fɛ ɲɔgɔn ka Sénégalais sɔrɔ yan Sénégal yan san nana o misi bɛ wolo ni san ma na misi tɛ wolo i b'a dɔn misi tɛ wolo lii mu wax nii sax man ñeme wu ma ko teg nee na ñoom billaay du ay caakaan seen dëkk boobu muus bu ñuul moo gën a neex sax muus bu kii siiru bu yowaa ngeen commencé jàpp ci muus yi de di yar ay muus yi de di yar ay jinax ak ay kañate ndax comme que dañ leen di wakal tànkam nga Macky Sall bu fekkee yaa ngi ñuy dégg na nga dugg ci àll bi de nga roose ko ba mu tooy ndax Ablaye Wade mus na def lu mel noonu maral amoon na fi dafa def te taw provoqué waaye ñun ñu ngi bëgg a dee soow amatul ndax nag bi lekkatul soow gisutul lu mu ñax bu mu lekk ak ngooñ ba mun a am soow léegi laa la wax yàggul ñaari weer du ay caakaan de di ngeen dugg ci restaurant ñu jox leen yàpp fekk bu muus la dañ leen di nag ndax kar du am ndax gélem du am ndax béy du am te yàpp muus boo ko muusalee moo añoo yii ñoo yem benn lay doon yàlla boo am nag ndawalu golo ci ndodd gi fii boo ñu ko tegalee ba xoosal lok da nga yaakaar ne ay côte entre côte la fekk dangay na gis nga nag yàpp yii nga xam ne mooy yii yàpp kaña yii day nuro ko béy buy soog a bees di ngeen ko sakkam yi lekk ak topp ci kamu leen ne nag amatul ñu ngi leen di wax ngeen foog na dañuy caakaan xiif baa ngi dugg Daara Jolof wàcc Linguère bu ñëwee Louga xam ngeen fu muy excité ku ci am ay muus na nga ko yar te xam ne ci kanam tuuti kilo muus mooy gën a seer kilo ndawal ndax nag yi ñu ngi dem nag yaa ngi jeex béy yaa ngi dem
ñu ngi leen koy wax rek ngeen di topp affaire Karim Wade di dugg di génn fàtte actualité taw bii yàlla ngi leen di kaar ku ci am muus bu ñuul mooy gën a seer ndax kilo bi dina egg ci $200 bu dee mbuusu foos la nag war a jinax war a kaña nag xam ngeen ne ku lekk ci steak buñ ci defee tomate ketchup xam nga ne dégg maa leen ko yéene